waaw asalaamaaleykum Thierno ñoom Ndakaaru na nga def nuyu naa la lu bari maa ngi nuyu bokk yi nga nekkal di nuyu bokki donga yëpp. waaw man de xam nga man donga tërbiye laa muridu tërbiye laa yeneen dàkkantal yi nit ñi wax nag bu mu doon ci biir tërbiye gi la ma toppe waaw léegi nag yooyu nga doon wax di ko laaj ci tolluwaayu réew mi xew-xew yi ci am ak ban delluwaay nga ci am ak ku mel ne yow man moom man ak taal bi dong laa xam xóobal leneen ak njàngale bi Sëriñ Tuubaa te lépp di lislaam kese ju rafet day toll nag ni boo dee nit ko ànd ak sam xel yor say bët ami nopp am xalaat di gis di ba noppi di mag fekke dolli ci yàgg fekke it bu mbir xewee mën nga caa def li ñuy wax tëdd biir nag mooy ku settantal mbir loolu nag ku ne mën na ko ku jàng mën na ko ku jàngut mën na ko góor mën na ko jigéen mën na ko léegi nag xew-xew yi am ci réew mi li ma ciy jëkk a wax mooy mbirum muridisme muy yoonu murid yi yëpp yàlla setal na ci seenub der Sëriñ Tuubaa setal na ci seenub der ci mat bu Sëriñ Muntaxaa mat li mu doon ndax Sëriñ Muntaxaa mooy kondir kat bi yor gaalu yoonu murid bi te bi mu waree wax na sawara wii ba mu njëkkee yënd ñu naa saxar saaga nële ci 2021 muy mars joojee boobee waxan na ka mu yónni woon muy suñu basum suñu stabi si ma nekk Poroxaan leeralaan na li ko suñu tax a yónni ci opposition bi ñooñen ji tontu woon nañ lu dëppoo li ab julit war a tontu kilifaam ak li murit war a tontu ab sëriñam mooy suñ bas moom la mu waxal ñëpp dégg na ko sëñ bi da leen di ñaan te bu ngeen ko mayee ñëpp da leen dégg na may ngeen ko ñooñu daal di def ni taalibe yi def mooy sëñ bi waru ñoo ñaan dañoo war a digal nañu dana def daal di teg seen loola lépp ci suuf dellu ca lañ nekkan muy dundal seen adduna ak seen përti bàyyi lépp googa wàll kon moom day mel ni saar sa fayan na ba kenn diggatul la ja bokk bi mu delluwaatee mel ni luy yënd muy kori gii ñu génn rek sëñ bi rapport bi mu jàng ci làmmiñu boppam ci korite gi ñëpp da leen delloo ci lislaam ak juboo ak ànd ak suturaalante ak jàmmoo ba noppi ñu bind ko ci version yu bari mu yëkkateeti rapport boobu teg ko ci loxo yi ñu mat sëkk ay ndaw yu mën a leeral it ay wax ñu dem yi jaarale ko ci benn ministère mbaa secrétaire wala protocole dañ koo teg ci loxoom jàngal ko ci version ba mu dégg ba mu leer kon nañ ñu tegal ko fa kon dafa mel ni booba it buñ ko defe naa buñ ko appliqué woon du agsi fii kon lii ñuy wax nii du am ginnaaw nag defuñu ko day mel ni li ma ni si mun taxaa wàcc na du ma ko xamoon naa ko ma ko waxoon naa ko laa kon nag jàppee si mun taxaa benn njërëndaayu nit goo xam ni bu dara nee cocc rek ñu daa war a wax lu muy waxati waxan na bi te it membre yi ko cadre yëpp ci lislaam ku ci ne leeral nga wax bi yilimaan yu bari seen xutba jëmee nañ ko ci magistrat yi nañ bàyyi xel ak nit ñi état bi na bàyyi xel nit ñi opposant bi nañ bàyyi xel nit ñi kenn ko ne bàyyi xel sa bàmmeel xutba yu bari def nañ ko ci waaraatekat yu bari wax nañ ko ci ñi nga xam nag ne xam nañ lu ñuy wax xam itam njëriñu jàmm mooy lan ñooñu nag laay wax waaye man waxuma sax rek kuy politique lu ko neex waxee waxuma loolu kon dafa mel ni loolu moom du kumpa kenn du kumpa opposant bi du kumpa population bi du kumpa magistrat yi du kumpa président bi ñëpp xam na ni mouridisme gi jàmm ak jàmmale ak bañ a tooñ ak bañ a fayu ak jéggale ak jëllale loolu moom ci la suñu daa nampal murid yëpp su mu ndaxam ne bi mu ko waree fàttali ne ko négul ba cëgg desur ci guy mu di ko door a wax léegi nag kon bu ci dafa amee murid doonu ci dara loolu moom laa njëkk a wax ba ñi nga xam ne dañuy góorgóorloo bu ñu nee bisimilah ñu naan sëriñ si génn wax sëriñ si mënuñoo wañ loxol kenn ne ko da ngay def obligation
Sëñ Muntaxa doomi boppam yim jur sax bu leen waxan te defuñ ñi dara da ci dul mën lu weesu xool leen te it xam nga loolu wax na ko ba tàyyi wax na ba tàyyi ni wax ji du am njëriñ toujours mën naa bu doon boo waxee ma am njëriñ léegi nag li tax bu waxee bàggal booleeg ñëpp xam ne 55% majorité murid gi moom mat na ko ci Sénégal te it ñiy dund l'islam te séddu si Muntaxa cër mat na 20% lu mu néew 80% nag kilifa gu ko am ci réew moo xam ne bii ñëpp bari xel say wax te boo nee teg leen ci suuf ñu teg ci suuf te lu jàmmal nit ñi dong nga soxla amatoo soxla ci benn intérêt daraja yaa ci kawe ñëpp man yaa ci kawe ñëpp mbooloo yaa ci man ñëpp lu ñuy war a soxla ci àddina lu ne saw des sax président yi mënuñu ko am saw des lam toll président yi accès guñ ci àddina kooku nag bu dee wax lu amal njëriñ nation bi nit ñi dañoo war a ubbi seen nopp yi muy président yi muy opposant yi muy nit ñi ci boo xatee ñëpp fexe ba loolee mu wax jàll loolu nag xam nga man li ma koy faral di wax bari na waaw buñ dee wax nag bu saa waxee ñu ne nañ bàyyi yoon def liggéeyam bu leen fàtte ni sa yëb soo tam suñ sooy woon wax na lu mel noonu jili kay moom soxna wàllum suñu seetlu wax na lu mel noonu te 2021 ba neewoon nañ si Muntaxa fa mu war a waxee wax na mbir moom mu may dégg ba ak seet sa loxo loo mën ci mu woyof te sedd na nga ko def bu fekkee ak seegut sa loxo yi dara ca mas a agsi ndax ñam ñu agsi ci seen loxo yaa nii foofu fa leen nit mën a yem waaw léegi nag ñàkk ngaa sàmm lii la jur léegi bi nga xamee ni yëngalaat nañ ko itam bési bi li ci nit ñi dégg ñëpp ñoo ko bokk déggandoo la ñu waxal ni moom la ñuy topp jigéen a ko wax benn jigéen boo xam ne mënut a indi benn seere bu weesu làmmiñu boppam ña koy layal itam yañ waxal ni moom la ñuy indi lépp ci ay pro xaw ma indi nañ ko xaw ma indiwuñ ko bañ ko indee ba fa mbaxana doone benn lépp weesuwut tuuma joo xam ne dañ ko bind ci def ko plainte di topp ko ñu ni moom lañ tuumaal bañ ko daataa àtte diis gi ci am njëkk loolu waru ci war na civil bu plainte morom ma kay bu fekkente ne bi loolu ñu naa politique da cee laxasu xaw ma dëgg la xaw ma lu dëgg waaye buñ ko bàyyi woon rek mel na moom kenn bañ cee dugg moom yoon itam bàyyi ki ñu woo kenn bañ cee dugg benn cadre bañ cee am mën naa am kon fitna yu jëkk ji do am ndax du si yàgg dafay am ñu di ko atte te ñun ñi ñëpp daanaka sax duñu yëg ni am na koñ atte réyal giñ ko réyal di ko réyal ba nit ñi ni politique da cee laxasu ba kenn mënatu koo miim ci diggante ay ku war a wuseeg ku ñuy atte Sénégal gépp bokk yëgandoo loolu mel ni maanaam ñenn dong ñoo def lu jar atte loolu itam fi mu ne diisaay boobu ba ay bakkan di ci rot ci 2021 ba yu dul jeex alal ji bari yàqu ci fayit gu bari am ci ñàkk liggéey gu bari am ci di ay mental yoo xam ne bii kenn xamul nu mu toll waroon nañoo fexe ba du ñaar te président bi newoon na loolu du amaat léegi kon nuñ leen liggéenti ba bi mu ñëwaatee mënuñu koo def lu simple ndax dossier bi moom mën nañ ko atte sans kenn di génn ndax def nañ ko duñ ko atte kenn génnut maa boog buñ génnee ñaari version yëpp bokkuñu génn réyal giñ ko réyal itam nga xam ne bii ñëpp day yëg ni ñi ngi atte nit fee lay jaar bëggut a jaar fee lañ ko bëgg a jëmale nee lañ ko def lee lañ def awakam yooyu yëpp maanaam civil ni yow ak sa morom man lu ko ci indi man wax dëgg yàlla man war na maa jaaxal ci kaw loo xam ne bii attee guñ ko man buñ noon dañoo atte ba peine bi wàcc ñu topp ko ba ni dëgg la diw la ñuy teg nangam léegi nag daa lànk ñu door di lëjël di réyale ka soow sax lu bon nga mën a teg dara ci loxol nit ñi waaye tuuma joo xam ne wéregut diisal gi ba ay chars de combat di génn ay police di génn embargo kër nit di am biir réew mi bitim réew ñëpp marché di yëgandoo ni lii lépp kat ku ñuy waaj a atte la te xamaguñ ko yey itam wax dëgg yàlla war naa jaaxal nit ñi léegi nag loolu am ba àggal nag ñu atte ko ba àggal daal nag bakkan yi rotoon 2021 ak yu rot ci juin 2023 ci ñetti fan yu njëkk yii lépp rek dañ ko toppee lañ bindoon ci këyit wa ni jigéen ji dafa wax ni kim pelante da ko moye yàlla ba noppi lañ bind ci këyit ba daal doon ko càmbar nga xam ne rajo yeeg télé yeeg
ñiy dégg ñëpp loolu lañ dégg ñu wax ne kat loola moom set na ca sëyee su ko koo toppee bu dee leneen lañ koy toppee itam lu nekkutoon ca plante booba la kon leneen la lu yees waaye lañ waxan ba ñëpp maase di ca wax loola moom set na ca waaw léegi nag lu ñuy teg ci loxol Sénégal kon ñàkk a tey gi ñàkk a tey ba mën ko atte bu simple ba lii lépp juddoo ci te ku ne xam na ne bu ñu ko atte bu simple bàyyi noona rek jigéen ji buy dem mooy fexe ba yóbbu boppam maa bokkam la yàndal góor gi buy dem ñu bokk ak boppam bu naan waa Sénégal gi kay leen dugg maag ba leen ñu bokk rek ba ba atte bi wadd ba noppi waaw loolu kay lu bon man moo tax ne léegi nag lii lépp am na ci bàggal ñu ne kat lañ doon wax amul waaw ndax wala fi hadisul ifki dañ ko jàngut waaw wala fi tawalee kibrahoo jooju bu dee band wala loxol politique am ci ndax kenn jàpp nga ni mën ngaa mucc ci loolu suñu borom wax waaw yërmande ci yàlla feeñal tam wala laa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu fi dunya wal aaxirati lamastakum wala laa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu lamastakum fi dunya wal aaxirati lam ci teg xanaa ñëpp xam na ko léegi nag ñi doon wër di wax loolu ma wax ni dégg benn wala laa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu jooju ma wax fi dunya wal aaxirati lamastakum fiimaa fadaltum fiihi lam ci teg ñëpp xam na ko léegi ña doon jox ay journal ak a wër di soow ak dëggal li jigéen ji wax te xamagoo ba xam lu yoon naa dëgg la ak du dëgg ba xaabaabal ci lu nañu wax ko ci inna lazina yuhibbuuna an tashia al-faahisatu fi llazina aamanu li nga suñu borom teg nuñ koy def ñàkk a jëfandikoo gi ñàkk a jëfandikoo ndigalul suñu borom ci faar daxanum xataa yaquulu fii hadiisin xayrihi ji loolu kon lu tee ñu dund suñu lislaam ji te bul fàtte ne néewoon na leen lislaam moo mën a régalbanté wu nit léegi nag loolu nii lu tey jii ginnaaw pënd bi wuri na ñu ne gor si set na kon léegi ki ko tuwaalan fu muy mujj bu dee am na ñu mu àndalan loola fu ñoo ñuy mujj léegi nag loolu yàqu lépp nag kan mooy yoonu responsable li yàqu ci Sénégal lépp ak li dee kan mooy yoonu responsable bi ta civil yi ñoom seen day mel ni man luñ ci war a doon du ma ko xam ndax amuñu force amuñu wota gendarme amuñu wota police amuñu benn garaat bu may nit ki mu sukkandiku ci ba sañ a yar morom li ñu widdi lépp rek ci ay gendarme widdi ko ci ay commando wàcce ko ci ay char de combat wàcce ko ci ay ñu ni dañ leen fital wàcce ko ci ñu ni dañ leen dóor ay lacrymogène loolu lépp ci dossier boo xam ne dañ ko toppee nag dañ ne amul léegi lu ñuy tekki loxol Sénégal ñàkk a jëfandikoo am xel nag loolu lay wàññi gaaw a xuus ci mbir ci loo dégg képp di ci sukkandiku te suñu borom waxat ni wala laa istuntu sonal moom ne wala moom la di suñu xaran te ñun ñu ko seq ñëpp ñu lay julli ñàkk a tey googu loolu lay jur waaw léegi nag man loolu moom laa ci xam léegi nag bax gii réew mi di bax di ko def mag ñi màggat ñi nga xam ne moom fi ñu toog mënul duñ fa jóg ku rek xam ne ne set nañ ci ñi nga xam ne dañoo galfan yor ay responsabilité yi fexe ni sa doom dundee bàyyi teel yeeg yenn mécanicien yeeg nit ñi nga xam ne denc ñu dara ñooñu ñoom tëlu ñoo politique buñ ko doon defee dañuy nekk boo tey li baxal réew mi nag fii mu toll nga xam ne mooy fitna ji mi ngi bàyyi ko ci ñoom ñi nga xam ne ñoo amassé président de la république bii ak anniversaire yi politique am yi ak seen militant ñoom ñëpp genn amassé nañ daanaka leader yëpp boo leen dajale woon fi barab ku ca magee maro moom fukki at daanaka amut ñëpp ci diggante 1960 léegi lañ fi ne ñu ci bari ñoo bokkan ay école ñu ci bari daanaka ñu teg am tofoom la daanaka ñu ci bari diggante ñu teg ñaareel bi tofoom lañ ñu bokk nag jàng loo xam ne ñoom ñëpp a ko bokk jàng nga xam ne diggante gouvernement bi ak li mu fonctionné lépp ci ay magistrat fonctionné ko ci armée fonctionné ko ci police fonctionné ko ci gendarme fonctionné ko ci yim yilif maanaam mutu 10% ci ñi ko jàng ni mu ko jàngee ñenn ñi mas cee jaar ba jàll ci ñu retraité ñenn ñi mas cee jaar ba folleku ñenn ñi jàng ko ba war koo mën a yor ni ñu ko yoree te yoraguñ ko
léegi nag 90% yoo xam ne mënoo leen yéen a bokk li ngeen ne te mënoo caa gëlëmal kenn mënoo caa nax kenn mënoo caa triyaa kenn juróom-ñeent fukk ba bu ñu bokkee lànk ni nga tëralee lii nga def te ñu bokk ko jàng mu ànduñu si te daray diine nekku ci lépp mbirum adduna kese la loola sago ak teey moo ko mën a teg ba lu ci ne ànd ak jàmm ak dal dialogue bi ñuy wax yëpp looloo ci gën a gaaw xam ne ñi nga seqal adduna bi li ngay wax xam nañ ko ba nga ko waxagut ni ngay doxee it xam nañ ko ndax lu nekk ci këyit lay doon ak programme ak lu fi daal jaar ak constitution ak charte réew mi te loolu ñoom ñëpp dañ ko bokk jàng nii ma ko waxee. léegi nag ñooña bu ñu gisee li wolof ni ku ndëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw da ciy am léegi bi ñu amee indépendance PS moo njëkk a doon président yor réew mi ñeent fukki at ci diggante Senghor ak Abdou Diouf ñooñu lu mën a xew am na luñ ci def bay am na ñuy bokk yaa ngi fi am na luñ jot a liggéey ñu doon seen i elaw seen teraanga yëpp nekk ci PS ñu bëggal ko seen bopp di ci dund lu mu néew ñooñaa ngi fi bu ñu gisee ne ñoom seen parti boobu daa nar a yàqu ndax leader bi nga xam ne moo war a nekk seen bopp candidat 2019 bi watewut xam nañ ko àq wateem te lii moom agsi na daanaka juróom benn weer dox suñu diggante ak moom xamuñu ba xam nu ñuy def ba mën caa bokk te nangoogu ñoo wax ne ca lay bokk loola da leen di wóor ni bu yàlla dogalee 19 mu faussé ko 2023 bi mu faussé ko kooku moom day jeexal xanaa keneen ngay waxati bala ñu fee sam kaatati keneen ko war a mën a taxaw PS ba mu mën a génnaat liggéeyati ci réew mi bañ naa PS dekki na beneen génération lay doon waaye du am ci fanweeri at ak juróom yii ñu toll ñooñu dañoo jàng loolu xam nañ ko du problème mu ay gëm-gëm ak yooyu ku nekk nga ca militant bu nekk nga ca ku gëm diine nga ca ku weddi diine nga ca mu de tànc kurul mu de tànc fa ne ci diine lislaam nga ca ku ca nekkuta ca problème mu addina la moo client yi bokk wataayam beneen candidat bi di ki ci topp PDS moom itam loolu da koy dal ñoom it daanaka la wax rek laa ci wax borom opposé wu na lu ëpp ñaar fukki at ak juróom ba noppi yor réew mi fukki at ak ñaar dolli ñoom itam ñu am leader te ñoom yàlla dogal biñ fi jógee yàggut ci fukki at ak ñaar dong la toll militant yi ñu amoon kenn màggatu ci kenn deewu ci ñi yaroo ci politique mu yar leen ñenn ñi ëmbal ko warma ñenn ñi ëmbal ko kersa ñenn ñi ëmbal ko bëgg ñu ngi fi tol nañ toloon yàlla dogal seen leader moom itam bañ ko génnee réew mi ba léegi kenn mënut a fexe ba mu dellusi saa bu ñu waxee wate ñu ne amul sarte wate dajewut ci moom loola itam seeni waram xam ne ginnaaw 19 bi rëcc na leen bu leen 23 bi rëccee duñ xamante kañ lay am jàmmi ñëw Sénégal organisé fi beneen parti su boobaa yeneen nit lay àndal ci waaye dana fekk ñi mu àndalan ñu xamante màggat mu liggéey it nag beneen liggéey ba mën a génnaat duñ xam kañ lay doon bu boobaa nag ñi mu àndalan ñëpp seen carrière politique moom bu njëkk bee ma waxoon day yàqu xam-xam ne yàqu neen ñaari mbooloo yooyu daal dajewaat bokk ak bañ kii nga xam ne mooy opposant bi ñu wax ne dañ ko tuumaalaan te am luñ ko setal te man liñ ni moom lañ ko taqal man xawma lu mu doon ndax man mosuma ko dégg sax far daa mel ni man ba ma daa dégg ñu naan ñu ngi koy topp waxuñu ma ni loola lañ koy topp ca la dara nag laa ci xamul man fi ma ci toll dong laa mën a wax moom itam gone yi maaseel jamono yëpp xam nañ ni bu yàlla dogalee mu fekkee ñaari leader yi politique yee la dal ñee da nga koy dal boobaa ñoom itam li ñu doon suuxat lépp mook luñ sànni ci suñu bàyyi yem balaa jorante ci ay këyit ak sañ a wate yeneen ni président yi ñëw yorul xam yu mu doon diggante bi gone yii yëpp seen carrière politique ak seen xam-xam ak seen yéene ci moom ak bëgg-bëgg mën naa naasaay ñoom wax naa la ci biir yi wax ne la dañoo jàng xam nañ loolu ginnaaw man mii jàngul dara ci tubaab maa xam lii ma lay wax te kenn mënu ci randal dara affaire ñoom muy yetti mbooloo parti civil bi nga xam ne ànduñoo benn politique ñoom dañuy analyser Sénégal ba wate jot ñu xool ku yaakaar ni mënees na caa jàpp ñu wateel ko ñooñu itam xamoo fi ne ba xam
am nañ ci ñi ay partenaire am di ak yaakaar ñooñu ñëpp nag bu ñu bokkee xeex benn système muy xam ni kat bu fekkente ne bii ku yëngu ñu daaj ko dootu génn te kuñ tëj ku ne maanaam duñ xam kañ ngay génnati ndax ñañ tëjee nañu tere woon wote ba léegi mënaguñoo wote te wote bi agsi loo leen mën di wax du dugg seen i nopp mooy loolu yu ma la wax loo leen mën di wax du dugg seen i nopp fi ma ko teget wax naa ko ngir nag jàmm am dañuy njëkk a xam ni wa naqsi mina l-amwaali wal anfusi moom dal na ñu ñaan yàlla mu yem ci ña nga xam ne ñoo defoon wala si tawalee kibrahu bu dee almutawalliyatu kibrahu mooy jigéen ji ña ko te am ñu ko sax bu dee dëgg la ñooñu ñëpp ñu maase xam ni ameel nañ Sénégal ak bi nga xamut fu muy yem ku nekk ci Sénégal rek sa wàll nga ci ndax Sénégal ñun ñëpp a ko bokk mënuñu koo séddoo ñu loola moom seen digganteeg seen borom la moo xam dañuy tuub moo xam tuubuñu ak seen digganteeg nit ñi waaye nag président bi ci boppam moom ginnaaw waxal na ni lu mu teg concaam du jóg te am na dossier yoo xam ne moo ca teg concaam dossier yooyu mu teg concaam gis jàpp ma ni bu gën a mën a yàq Sénégal lu toll li bii am na ca mu kaase ko comme yooyu te si Mountakha defalal na ko ci maxrajan boobee si Mountakha ñaanee opposant bi ñu teg ci suuf moom it bu tegoon ci suuf rek kalaasu dossier bi lii lépp du ci am léegi nag ñu ngi naan nañ bàyyi yoon def liggéeyam bi yoon defee liggéeyam ba àggal nee na ki ngeen doon topp li ngeen ko doon topp yoon seetlu na ko ci léegi kon moom ban cër lañ sëdd suñu Mountakha wala dañoo fàtte ni bi ñu làqute si woon suñu Alaaji Baara mu ñaan Ablaye Wade ne ko na nga ko bàyyi mu bàyyee ko dem dee fekkut kay doo histoire ñun ñëpp a ko fekke waaw kilifa moom loolu rek la man mënul leneen léegi nag jéem a def gi daa gën waaye buñu nee nañ bàyyi yoon def liggéeyam yoon fii dong la mujj lu bari yàqu na ci Sénégal te taxul ñu am ci ndam kon léegi nañ bàyyi yoon def liggéeyam ko ban njëriñ ndam te buñ ci tegan dossier bi mën naa am bu keneen kuy dee tam lii du la rey wala bu la reyee beneen sabab lay doon milliards yi yàqu mën naa am bu doon yàqu ci geneen wet lay jaar ñàkk liggéey gi waxi nopp léegi nag ginnaaw moom sañ naa seral te bu seralee kenn du ko yedd na jàmm na bàyyi lépp rek mu sedd lu mënut amut yàllaa ko may jooju doole na bàyyi lépp mu sedd man wax ju moom mos a wax naa ci loolu libéré ñëpp ku bëgg a wate ku bëgg a posé candidat xool ca nawleem ya ko waxal dara la leen wàññiwut dara la leen wàññiwut fi mu ne Ablaye Wade boobee ko Alaaji Baara ñaane bu gàntuloon Alaaji Baara it dañuy jëlee wooyu ñaaw képp waaye du tax mu nekkaat ndax bi mu waree tamit dem na ñoom ñii tamit lu mu yàgg-yàgg bu ñu wërte ne duñ fi ne bu ñu fi waree nekk itam may nit ñi candidat du leen fi teene jàmmal ñëpp kayit yëpp yomb ku bëgg am dante am ko kuñ bindal lu awutu yoon ñu defaral la ko kenn buñu àggee ci war a posé candidat lépp leer benn buñu agsee ci war a wate lépp leer kenn bañ a tracimé naa fee nga wate yaar yoon ak dañoo toxal bee wata yóbbu feek kee daa bëgg a wate ñu xañ ko kayit yi daa ñëw yee ñëwut ak yëpp bàyyi lépp ci loxo yàlla bu libéré ñëpp bàyyi lépp pen yëpp ñu tegge ko jigéen ji itam ñu bañ koo jàppe dara jàppe ko rek dogalub yàlla bañ koo nekk di muuloo ko xasaka xasi bokkam ak dara te xam ni lii doy na yaraanga ji xamuñ yi àllaaxira waaye yaraanga ji Sénégal gépp maa si dégg li ñu wax ci am nañ ko ci pro am nañ ko ci ay audio am nañ ko ci ay bande xamu nuñ koy waxeeti ay film ay écran yoon dikk ni loola dañ na te yoon ma am la ko may dëgg lépp set na ndax Sénégal bi waxan na ko Kasantan Touré waxan na ko jooju yaraanga ku ko yàlla yen digg bëccëg ci Sénégal gépp loolu doy na sëkk yaraanga ci ko xam yaraanga doy na aw naqaritam waaye lépp luy tax daal nit ñi mën a dem ca tool ya bayi waajal tabaski gi jóge ci waajal màggal gi bu ñuy wate ñu fexe ba lépp ànd ak jàmm te sedd te leer waa réew mi it nangu nag dal gi bu gouvernement bi nangoo dal gi ba nag ci opposant bi nangu dal gi manifester yëpp nit ñi ba ko ku ne dem liggéeyi lu yàgg-yàgg itam bu yàlla dogalee nii ko yoon setale tey ñu dem ba yoon ni Macky Sall bu bëggee posé candidat nañ ko bàyyi mu posé ko opposant yi nañ ko bàyyi population bi bàyyi ko xeex bi xuloo bi ñëpp mas a teg ko ci suuf
kenn ku ne la nga bëgg a faj nga denc ko saw carte te ñëpp ku nekk fexe nag ba carte yooyu leer nañ kenn daal bu mu taxaw naa daa bëgg a wate ñu naa ay bulletin daa ñëwut wala yow mi mënoo watee fii wala faa ministère bi nii ngeen sonne ci dossier bii ngeen sonne ko noonu ci nit ñi ami carte ami këyit amu jiwu ndax mën ngeen ko lii ngeen def ci dossier bi ngeen ko dajee ci Sénégal secteur bu ne ngeen def ci lu toll ni lii kenn dootu jàmbat dara man loolu laa ci mën a wax waaw jërëjëf